Assalamualaikum Oustaz Makhtar, ma ngi lay déggé, ma ngi lay nuyu di rafetlu sa contribution, rafet na machallah. Bo xolé vidéo bi ma duggal légui ni dama ni nako commenter rek parce que moy vidéo bi nga xamanteni moy Chine bo xolé actuellement ni fièvre bi dominatul Chine comme nim ko dominé won bu jekk wa liko waral nak moy Chine dañu xol ni fièvre bi à 35% ci ñukoy am ñu koy jëlé ci mbéd mi ñen ñu ko jigo jëlé ci porte yi manam ci buntu yi nga xamanteni nit ñi fa lañuy bayyi fièvre bi wala ñen ñi diko bayyi ci yenn place yi parce que bo tistolé fièvre bi dem ci ben côté fu mu tak rek bo fa tégué sa loxo dang koy jël motax Chine gis nga li ñu jëk def comme solution première bi moy créer ben application bo xamni ku ko télécharger ci sa téléphone chaque fois rek man nga défal sa bop diagnostic bo jëlé application bi déppalé ko ci sa kanam da ngay gis application bi jël sa température bu verté rek nga xamni amo jangoro bi mais bu rouge rek nga xamni sa température mi ngi yek en même temps ñu créer ay produits yo xamni dañ koy pompe ci mbéd yi gis nga Chine actuellement ni Chine niko fièvre bi dominé wuko nonu fim toll ni mi ngi dimbali ay réew difa yobbu ay produits difa yobbu ay avions di len dimbali kon li lepp jarna jangat ndax li ay moyens mo koy laaj ay moyens yu bëri moy laaj li Chine def parce que Chine li mu def ni yombul genn na armam yépp ci walu croix rouge ci walu sapeur pompier yek militaire yek yépp ngi ci mbéd mi Chine di pomper parce que lolu moy dernière solution bi ñu mujjé def sogo am jamm légui nit ñi continuer war nañ seen ligéy seen taux bi nak waccul mais nit ñi ngi wër seen taux bi yégul quoi di moins ñi ngi nekkon 81000 personnes yo xamni ño amone jangoro bi actuellement ñi ngi ci 80 personnes yo xamni ño am jangoro bi kon taux bi mi ngi wacc ndank en même temps nit ñi ñi ngi wër di wër bu baax fele ci Chine kon li ni ñepp war nañ ko copier wa ñepp war nañ ko copier ba xex fièvre bi parce que oustaz Makhtar comme ni nga waxe rek fièvre bi mom bu amul buñ ko xexul bu mu jige fi jaamu yalla bi nga xamanteni mom nañ wara mëna jaamu yalla duñ ko mën ndax duñ ko tal ndax mëno di jaamu yalla say mbokk nek ci jaxlé nek ci ay jafé deug la li nga man moy ngay julli di len ñaanal waye téwul sa jaamu yalla du nek en 100% nga tranquille ci tayit aussi jaamu bok na ci jaamu moy nit ñi nek ci dal ñepp nek ci dal baña am len lu len xoxotal mais bo xolé fièvre bi nek na ci kaw suuf xoxotal na julit ñi parce que yamul ci julit ñi ñin ñi ngi wax naan ay tubaab yi ak yoyu mais tubaab yi ñoo ci gën neewle parce que buñu waxante deug tubaab yi deug la dinañ ci wañiku lu bari mais ñikoy gëna yek moy julit ñi ndax imagine len lu melni umrah imagine len lu melni aji makka imagine len lu melni ay julli juma ñu japp jakki diko tej oustaz Makhtar lolu luñu wara mëna waxtane la yakarna tem bi nga indi won demb pour ñu waxtan ci amna solo amuna solo trop mais xeyna man dama duggul won motax bëgg na tem bobu bu fekke mën nañ ko indi wat ñu indi wat ko parce que tem bu ñu wara mëna souligner la parce que fièvre bi actuellement ni actualité la bo xamni ñepp mën nañ ci wax wa référence bi nak Chine joxenako Chine joxena jangat suñ borom li lay xamal ni mbir mi bala la moy ñinu yaakaani ñu upp doole ci aduna bi ci walu terrestre bi ci walu souf si nga xamni ñom lañ yaakaani ñu upp doole ci souf ñom la fébru jëk dal moy Chine yalla woné fa ben exemple ray fa ñu bëré bëri fébru bi dominé leen bu baaxa baax mu soga ñew ci tubaab yi nga xamanteni ñoo diminé aduna bi